ko Aliou Bari acteur jonka film Safiyatu mi noddita onon famɓe am ɓen fof kala yiɗuɗo ɗam yo ndaaru télé Jama TV miɗo invité on fof e kala ka wontirɗa e aduna o a wawaymo ndaarude so tawi ka Facebook haray ko Giɗo Jama TV so tawi noon kadi kaka Play Store ko ya télécharge Giɗo Jama Media so tawi noon kaka YouTube wonɗa hara ko toon tun natata ɗon ko ya waɗu Jama TV haray fanɓe am e yiɗuɓe am hara mi invité o yo ngar ndaara kala ko wontirɗa e nder noon a wawi mon siiwude. Merci beaucoup, je vous love. Allez, bonsoir tout le monde, c'est moi, Pochon. Encore aujourd'hui, j'ai une très grande nouvelle pour vous. Quand je dis une nouvelle, c'est vraiment une nouvelle. La télé Jama TV est là pour nous. Tu veux connaître la culture guinéenne, tu veux connaître tout ce qui se passe en Guinée, tu veux voir nos films professionnels, tout ce qui est guinéen, tout ce qui est culturel, tout ce qui est culture guinéenne. Je te dis, branche-toi sur la télé Jama TV, car la télé Jama TV, nous partout, elle émet depuis Sénégal. Branche-toi sur la télé Jama TV. Jama TV, c'est la meilleure des télés. Et pour te renseigner de plus, va sur la page Giɗo Jama. Tu sauras tout ce qui se passe là-bas. Merci. Jama ko Jama wondete. Jama TV hibe wonde yimbe ben fo. Ko kambe ndareten. Nemi ndari be wo benande weltoto. Ko fecci Guinée o ko kambe hollata. Artiste Guinée on ina wonde Jama TV. Petit bawela yanganade miɗo darde Jama TV kami wontiri o ko kamɓe mi darta joni na ka suudu to wawete darde Jama TV ɓeɓata feere joɗagol dara télé ɓen ka suudu ɗum ko filme ngenen jinda ɓen a wawa télécharge application Jama TV on ɗum ka Play Store ka Google a télécharge e dara ka téléphone ma kala kay korɗa Jama TV na ka téléphone na dara welto no weeli min Petit Ba la nodditi on onon famɓe ɓen fof ɗo gandi giggol fetinayi ka la nodditi on fof darugol Jama TV ndara welto giggol fetinayi komin tigi hayunde waɗatama si mi yiɗima woyo min mi salatama si mi yiɗima mi jeeji accumiɗe Jama TV ko juurim. asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko rawlu añ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dégtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bile di les échos du moment ñu koy amal alxamis bu jot ci waxtu bile tey nag ñu am une très grande satisfaction pour dalal fii nii nga xamante ne suñu tableau bi li nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee lépp lu jëm actualité nationale comme internationale gan bi duñ ko présenté dañuy ñëw ci suñu grande consultante bi nga xamante ne min ngeen ko suñu dualité ci biir plateau bi laataa ñu leen di won gan gi parce que pour ñun cadeau la si yéen duñ ñëw rek burux leen ko comme noonu bu nuyoo di ngeen xam kan la mais avant tout d'abord je vous salue sister maa ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay fay Cheikh Ti maa ngi lay nuyu di la ziar bu wér di nuyu suñu téléspectateurs yi di leen dalal tamit ci suñu émission bi di leen wax ne nañu oote Facebook bi tamit na kër yi jolli ñu partagé ko donc di dalal suñu gan gi di nañ ko bàyyi mu présenté boppam. waaw nee nañ tungu ne du teew ñuy nataal waaw kon loolu day tax adage olof boo xamante ne vraiment mu ngoog daal duñ def lu dul bàyyi leen ak ki nga xamante ne mooy suñu invité Massage si tuuti le grand Ndour ñu ngi lay ziar bu baax a baax. maa ngi delloo ziar lu bëri maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di kontaan ci seen invitation bi ngeen ma defal parce que mënoon naa ñàkk mais comme reconnaître ngeen je suis quelqu'un par exemple bu nekk Sénégal ngeen gis ma tànn ma ci si biir ñi ngeen di tànn ma kontaan ci loolu ci invitation bi mais ñaan yàlla ñu def émission bi ci ni mu gën a rafetee ni mu gën a baaxee téléspectateurs yi doon xaar toujours chaque fois nga leen di andil ay révélation wala soit ay information ñu mën a xam lu ñu xamuloon alors tey sama présence mu ngi nekk ci Sénégal li ngeen soxla ñu waxtaane ko parce que seen carnet d'adresse li ngeen ci teg nekk na lu ma intéressé man tamit aussi pour ma ñëw pour wax Sénégal yi dégg ma may kontaan si yéen bu baax Cheikh yow Cheikh moom mosuma bàyyi
depuis les débuts chaque fois dañu ñu toog à table waxtaan tey mu andil ma sama siste Diouf kon donc xam naa ni je serai la bienvenue. yaa ngi sa biir kër. jërëjëf merci beaucoup. dalal ak jàmm merci. mu daal di am solo bu baax a baax ba tax na mbokku téléspectateurs yi yéen a ko gisandoo ki nga xamante ne moom mooy invité suñu gan tey gi ci plateau bi nga xamante ne mooy les échos du moment nar a waxtaanee lépp luy actualité nationale comme internationale moom boo leen ko xoolee à travers les réseaux sociaux di ngeen ràññee xar kanamam bu baax a baax mais tey fi may commencé yow mooy Ndioufa tey naka sa yendu naka maanaam sa journée tey comment ça a été ak taw bu bees bi nga xamante ne dugg nañ ko quoi. waaw di sant yàlla bu baax mbënn mi laalu la. xaw na ma laal. mbënn mi defe naa laal nañu bëri ndax ndox mi dafa bëri. dañ ne ñaan bu nangoo rek sonal borom. dëgg la. te loolu moo am. gis nañ ne ndox mi bëri na. macha allah ndax suñu borom moom. moom taw. mais tombé naa ñaanu sëñ Fallou sëñ kii bi de Muntaxa bi. waaw Mbacke Bala Aysa moom. mooy loolu rek. waaw dafa ñaan rek mu tooy xepp. ndeysaan. nit ñi tamit ku si nekk tamit ak ni ngay gisee ndax tamit am na ñoo xam ne taw bi yàqal na leen lu bëri. ñii seen kër yi yàqu na. xam nga mais dañuy jàpp ni mbiru suñu borom la rek. dëgg la waaw suñu borom daal lu mu dogal moom defe naa kenn mënu si dara. le grand professeur maanaam c'est un panafricaniste di activiste di chanteur aussi mais yow tamit dañ lay laaj maanaam ndox bi wala ngaanul ci sa koñ et consort quoi. waaw taw moom nee nañ mosul bon. xëy na am na koo xam ne tey bu yegsee ci firnde lay nekk. ci soo ko xoolee ci gis-gis. mais suñ borom. li mu def ci taw. dafa yaatu na trop. parce que dawal na lu bëri ci loo xam ne yërmande la moo tax taw wàcc ci kaw suuf. war na tamit ñun ñu mën a xam. ne nit ku ci yàlla teg lu doon nattu. santal te xam ne ngëneel la parce que am na lu koy dàq luy ñëw. maa ndox bi daal dégradé wu la. ngëneel la jàmm la rek ngëneel la rek. macha allah ngëneel la macha allah. am na solo ñu doon xool ñoom seen li ñuy tuddee maanaam li nga xam ne mooy li ñu dund ci bés bi tey. gannaaw li nga xamante ne mooy taw bi. daal di dal ci biir Ndakaaru mais tamit yàlla du def lu dul li gën ci nit ki. ba tax na seen émission ñi nga bëgg a xamante ne dañ bëgg a àddu ci biir émission bi mun nañ woote ci seen numéro téléphone bi flotté si écran bi di 78 116 82 38 78 116 82 38. c'est ça ak ñi nekk si réseau internet bi comme ni ñuy waxtaanee tey suñu premier élément bi nga xamante ne dañ leen koy jox yéen téléspectateurs yi ngeen xool ko ñu ñëw waxtaan ne ko ak le grand expert bi nga xamante ne moom lañ am ci plateau bi ak ki nga xamante ne mooy la grande consultante di Ndioufa dañuy seetaan li nga xamante ne mooy taw barki démb bi. wala taw démb bi si je ne me trompe pas quoi. Après ñu ñëw xool le commentaire de nos invités. nañ dem seetaan élément bi te ñëwaat. La pluie de ce matin qui, comme vous le savez, a été très forte parce que je signale qu'on a enregistré 84 mm en l'espace d'1 heure, 1h30, ce qui nécessairement engendre des difficultés dans la circulation des personnes et des biens. Maintenant, pour le cas précis du site jouxtant le pont de l'Émergence, je signale que c'est un affaissement d'une partie de la chaussée suite à cette importante précipitation. Dès que l'information a été portée à notre attention, les dispositions ont été prises pour non seulement sécuriser le site, vous l'avez vous-même constaté, mais également mettre en œuvre un plan de déviation pour permettre aux automobilistes qui quittent la Padoue pour aller vers le stade Léopold Sédar Senghor d'emprunter la bretelle qui mène vers Grand Yoff afin de poursuivre leur chemin. Par la même occasion, l'entreprise également qui est chargée des travaux a été tout de suite mobilisée. Vous avez pu le constater. Elle est à pied d'œuvre pour non seulement procéder au déblaiement des débris qui se sont affaissés, mais également engager tout de suite les travaux de réparation pour que la circulation revienne à la normale dans les meilleurs délais.
voilà ñoo ko gisandoo di élément buñ consacré woon li nga xamante ne mooy taw barki démb bi tey ñu nar si waxtaanee un expert boo xamante ne moom il touche tous les domaines quoi tey sa première question bi ñu lay laaj fii nii tey mooy sa premier constat ci li nga xamante ne mooy taw bi dégradation yi mu daal di def lan mooy doon sa première analyse. waaw xam nga tey lecture bi njëkk a am ci partout foo xool Sénégal lecture bi politique lay doon parce que dama koy wax tout le temps dama naan communication bi nga xam ne moo fréquenté peuple bi tey dafa dem ci sabotage parce que ci verbe bi ñuy utiliser ak benn vision politique bu ñuy liiree lépp dañ ko politiser soo xoolee ci côté Macky Sall dafa am benn faute bu ñëw ci moom boo xamante ni tey faute bi mooy manque de communication bu mu am ak peuple am parce que tey bu demee ba les personnes adversaires on l'appelle l'adversaire parce que ce sont les gens de l'opposition di détenir ay faits yoo xam ni boo ko xoolee ba ci fin bi ay erreur la ci gouvernement bi boo ko xoolee après da ngay xam ne kon donc projet yi mu teg position bi mu ko tegee dafa nekk position boo xam ne y a trop de précipitation parce que point boobu avant Macky Sall gisoon nañ ko en 92 Coupe d'Afrique 92 si lañ ko fi andi woon di ko paree defar rapidement ñu def ko parce que Abdou Diouf moo ko defoon alors dem nañ ba pont bi da doon yëngatu mais Macky bi mu ñëwee ak Ablaye Wade ku ci nekk am na retouche boo def et effondrement boobu am du loo xam ne tey jii par exemple mën nañu wax ne rek loolu mooy erreur Macky Sall non c'est-à-dire foofu il y a 2 mois ñëpp remarqué woon nañ benn embouteillage bu fa doon am mais soo xoolee projet bi dañ ko commencé woon di tëj mais ak précipitation projet yi xam nga boo tabaxee benn affaire il faut mu am un moment mu door a jàpp ciment bi door a jàpp correctement léegi nag ak taw bi du taw bu ndaw 80 millimètres et poussière mun na daanil kër donc bu fekkee loo xam ne jàppagul mën na ko suruxal mu yàqu et puis dégâts yi boo demee dans les autres pays du monde daf fay am sur le côté des inondations nag yi mu def dégâts yooyu dafa am erreur boo xam ne chaque fois je le fais en live plus de 4 ou 5 ans chaque année dama koy wax ci affaire mbënd mi pour trouver des solutions. Sénégal il n'essaie pas, les gouvernements n'essaient pas de créer des emplois au profit de l'intérêt du peuple et de notre terre mooy soo xoolee mbënd mi quartier yi nga xam ne moom lay dal chaque année ñoom lay dal chaque année muy répété wu ñu ne amul solution et chaque fois da ngay dégg dugal nañ fa ay milliards doo ko gis ñoom duñ ko gis ana ku gérer loolu parce que tey boo xoolee Dakar dafa nekkaat en reconstruction même ingénieurs yu njëkk yi fi defoon li ñu fi defoon dañu ñëwaat di ko changer waat parce que il faut ñu trouver waat solution ak nouvelle habitation yi tey man su ma doon conseiller président Macky Sall ci affaire mbënd bi defoon naa daaw vidéo boobu mais dama ciy waxaat dañuy def jël les lutteurs mbër yi nga xam ne tey ils sont au nombre de presque 5000 ou 10 000 licenciés ñu jël leen auprès du CNG état jël ay charges ñu defal leen ay formation au niveau des sapeurs pompiers ñu jàngal leen nu ñuy taalee ay groupe jàngal leen nu ñuy defee les pompes d'aspiration jàngal leen nu ñuy defee raccordement ñu créer ci ay emploi ñu am benn contrat boo xamante ni da lay wóor ne durant toute la saison des pluies dañuy nekk ci terrain bi assistance yu am ci seen ginnaaw di nekk ay ingénieurs yoo xam ne ils ne font que revoir la situation des canalisations parce que tey boo jëloon benn nit benn équipe boo xam ne da nga leen jox les moyens jox leen groupe électrogène jox leen groupe d'aspiration mooy jël ndox mi jox leen ay raccordement tabaxal leen ay préfab ñu dëkk ci préfab yi nga xam ne ñooñu dañuy nekk ñoo xam ne en urgence boo amee day mel ni kër gi bu lakkee rek sapeur bu ñu leen wooye ñu ñëw faj ko ñu ànd ak ay ingénieur suñu essayé ne fii la mbënd mi am par exemple diggante sama kër ak sa kër ñu xool na ndox mi foofu lay dem ñu créer benn raccordement mu dem pompe bi di xëcc ñu gis ndox mi gën a bëri ñuy essayer ba trouver waat benn solution ba ñuy trouver mooy def solution canalisation boobu balaa déwén bu ñu ko defee en saison sèche bu ko defee dootuñu dem ci mbënd mais c'est des choses qu'on doit faire de chaque année à chaque année bu ko defee mbënd mi jóge fi mais à travers ces stratégies d'assainissement yi nga xamante ne ñu ngi koy teg ci biir réew mi est-ce que yow gisoo temb que ne
le président de la République pour ne pas le nommer gisoo ne état bi yàgg nañ di teg ay pexe yoo xamante ne peut-être mën na sax wees na leew li ngay joxe comme proposition mais dañ siy laaj gisoo loolu. waaw mooy li may wax rek c'est-à-dire xam nga dañuy def affaire yoo xam ne c'est trop terre à terre. Sénégal war na dépasser ñuy jël nit te léegi defaluñ ko formation. Quand tu crées des emplois, tu crées des formations. nit ki boo ko bëggee jël parce que dooleem la yore muscle la jël dañoo raccordé suba dina def lu mu warul def. mu yàq lu bëri loo xam ne wur fa yegg. il faut placer des gens sous une formation orienter leen ci lu jëm ci loolu. bu ko defee dans toutes les zones yi nga xam ne dañuy am inondation dootul am inondation état nag problème bi mu njëkk a am mooy le côté privé parce que tey da ngay gis ku jàng ba jeexal jàngam ñëw toog am xam-xam mais bu ñëwee bind projet am teg s'il n'est pas d'un côté politique bu nekk ñoom à leur intérêt à leur faveur que demain ñoom ñu war a gis ne tey war nañ mën a taxawal lu def loolu buñ ko jox faveur jox ko projet bi. donc dañu politiser loo xamante ni dañu dem ba benn instant ñoom mënatuñu servir nit ñi parce que dañuy teg seen i nit yoo xam ne alors fu muy mujjee ñaata milliards lañ def fii lekk nañ ko aucun juste kenn du taxaw di justifié wu ci loolu parce que doo gis dara luy wane ni tey teg nañ fi lii bassin de rétention yi soo xoolee position yi ñu koy teg en général mais du baax xoolal bi li daane pont bi nii bassin de rétention bi fi mu nekk li muy jël ci cube d'eau dafa bëri par rapport ak cité yi ko wër ak yooyu yëpp ak géej fi mu nekk ak parcelle soriwul mais volume bi jàll ak géej war nañ calculer volume bu gën a ngande épaisseur boobu boo xam ne bu ñëwee day dem du taxaw foofu loolu moo andi lii. ok xam naa avant may jox consultante bi parce que moom à tout moment comme question mooy gën a bar samay question damay bëgg je me profite pour poser la beneen question boo xamante ne peut-être vous allez nous amener des éclaircissements sur cela quoi mooy lan dañ gis ne le président de la République durant au cours de son mandat jël nañ lu mot 766 milliards daal di koy def maanaam ci li nga xamante ne jëm ci inondation bi gisoon nañ fi ministre des inondations et consorts mais ça tend vers la veine quoi léegi est-ce que loolu à tout de cela nga xamante ne nguur gi mu ngi def des efforts et consorts tey boo taxawee benn taw ñëw rek après nga gis kujju politique bi di si def ay xamoon nañ ne dafa ay gaaf premier taw dina yàq lu bëri auprès des élections nii est-ce que c'est le bon discours yoo xamante ne opposition bi war nañ si basé wu tamit pour jël ce fait là di ko politique non ils ont droit d'opposer parce que le fait d'opposer en période politique c'est chaque fois tirer des attentions yoo xam ne pour nit ki aussi manque confiance ci kooku pour suba mu mën ko fi jëlee parce que tous les gouvernements ça se passe comme ça tey kuy wax ci intérêt politique booy wax da ngay wax ne su ma ñëwee man lii laay def alors soo ñëwee Macky Sall loolu la doon wax bu mu ñëwee lii laay def Abdoulaye Wade loolu la waxoon keneen ak keneen loolu la waxoon donc réew dañ koy tabax toujours ci ay kenn jéem mënul keneen remplacer ko ñuy dem ainsi de suite mais soo xoolee Macky Sall daf ci am échec te du Macky Sall rek Abdou Diouf am na ci échec Abdoulaye Wade am ci échec moom mu ñëwaat mais géographiquement parlant tamit est-ce que Sénégal doon na lu inondation mën a dañ fii mën na nekk parce que nous sommes pas un pays boo xamante ni manqué wuñ ay cuve d'irrigation maanaam li ñuy wax ay cuve d'irrigation mooy ay possibilité de transférer yenn eau yi parce que assainissement bi da ngay gis cité bu ñu tabax ba pare assainissement bi ñëw jaar ci benn tuyau boo xam ne tuyau d'évacuation la woon nday bloqué allée bi dootul dem loolu yëpp ay études yu waroon am la dafa mel ni tey les ingénieurs qui travaillent ils ne remettent pas les plans de canalisation aux professionnels pour ñu mën a xam lan mooy waral fii di fatt wala fee di sakk wala mais xoolal Dakar li ko wër yëpp géej la kon pour évacuer ndox mi c'est très facile du la ay difficultés ay études la momentanées mais nag aux côtés des populations tamit aussi et au service des impôts et de tous de cadastre quoi les gens qui s'occupent de donner des logements ou de tracer des terrains et auprès des aux complicités des maires war nañ mën a trouver une solution que bu ñuy waaj a jaay nit terrain tamit ñoo ni benn expert géographe parce que les géographes c'est eux qui déterminent la zone si c'est habitable dans 5 ans dans 6 ans ou bien fii est-ce que vraiment nit dëkk fii wala tabax bi yomb na parce que y a certains moyens yoo xam ne boo ko amul mënoo fa dëkk boo ko defee après logiquement ñu taxaw ne fii kenn mënu fa dëkk zone boobu ñu def ko aussi benn zone d'évacuation ba am na solo bu baax a baax ñuy rafetlu sa propos yooyu n'empêche que ni s'il y a dérapage tamit vraiment ce qu'on dit droit de réplique ou pas mais dañu ñëw si yow bàyyi lax ki nga xamante ne mooy notre invité lan moo doon sa première li nga xamante ne sa première
analyse bi ngay def ci première pluie bi nga xamante ne moom moo daal di am barki démb grand bi yan question ngay am ci moom bu fekkee daa wax loo xamante ne gis nga ne c'est un peu ndax daa am looy nuancé si moom pas grand bi gis naa ni ku Macky Sall war a gis la proposition yi mu teg mais est-ce que proposition yi mu teg tamit newul ne am na ñu teg lu ëpp waaw parce que tamit xalaatam la joxe te nit kenn du ko xeebal xalaatam waaw parce que tamit joxe na solution amaana tey xëy na def nañ ko u defuñu ko mais mën na am ni buñ ko defoon it am solution bu baax mais dafa nekk loo xam ne man dama gis ni daf fi yàgg comme ni nga ko limee trop ñaata président ñoo fi jaar di ko xeex te ba tey mënul dañ te li ma gën a jaaxal ci problème mu mbënn mi ñi nga xam ne dañu dëkk ci foo xam ne gox la gox boo xam ne tey loolu inondation bu ñëw rek ñoom chaque jour ñu am ay problème ñooñu nan lañ leen mën a dimbalee lu dul dem jël ay moto pompe tegal leen ñu pomper ndox mi après loolu jeex na mais da ngay gis ñoo xam ne seen biir néeg yi boo leen gisee dañ leen di obligé jël di leen yóbbu ci école yi pour ñu mën a dëkk foofu loolu tamit lu ñu war di xool la balaa nit di dëkk ci bërëbu ndox comme ni mu ko waxee war nañ ko saytu xool ba xam ne fii ku fi dëkk da ngay am problème dëgg la waaw mais li nga affaire u mbënn moo nekk loo xam ne dafa yàgg Sénégal dëgg la mais ku koy dindi aussi kan moo ko war a dindi man dama jàpp ni jéem ba ngay mën rek ba muy sotti parce que nekkul loo xam ne lu neex a dindi la ndox moo doy waar c'est ça parce que da ngay prévoir lii fekk suñu borom kenn mënul xam nag li muy indi moom tawam te bu koy indi ak ni mu koy indee tey jii Macky Sall yaakaaroon na ne pont bi def na ci lépp lu mu mën a ba xalaatul woon ni taw dina ko daaneel te mu ngi ni taw bi daaneel na ko donc kon dañuy jéem di gën a jéem rek mais yaakaaruma solution la boo xamante ne neew ma du fi deñ mais du gaaw ci sama xalaat waaw comptons d'ici grand maximum d'ici 5 ans ou 10 ans pour réaliser lu ko mën a wàññi projet yi noonu lay demee parce que projet dafay am terme ok mais yow tamit gisoo ne y a benn précipité boo xamante ne am na de la part des experts routiers yi nga xamante ne ñoom ñooy tabax lu jëm ci tali autoroute et consort parce que ñoom affaire bi mu màbbee démb rek dañ daal di ñëw ñu xamal sénégalais que ne lii balaa 21 heures maanaam mun nañ ko daal di résoudre mu doon problème boo xamante ne certains commentaires dañuy naan ñi il se précipite de la chose pour wane seen expertise mais dans les temps normaux lii travail bu 2 semaines 3 semaines la waroon doon. waaw xam nga parfois day am yenn problème yoo xam ne day am entre parce que bu ñuy def. allo oui. bu ñu defee appel d'offre par exemple bu ñu nee projet tabax pont la. gars yi dañuy def appel d'offre. dina am société boo xam ne mooy ñëw teg li nga xam ne tey mooy waral ñu jox ko confiance ne ko yaay defar lii. mais dañ koy laaj sur combien de temps nga mën a defar lii mu ne temps de ci 2 mois 3 mois 4 mois ou 2 jours 3 jours gars yi jox ko. mais su ñëwee tey mu trouver que ni moom parce que tamit le terrain a ses raisons. il peut programmer que ne pour faire un pont mu ñëw étudier ko ni lii ak lii ak lii parce que moom tamit day am benn équipe boo xam ne ñii géographe lañ ñii spécialiste en route lañ ñii en géomètre xool xam nga ne à peu près mën nañ ko defar ci 6 mois 3 mois 4 mois ça dépend. léegi maintenant su ñu jëlee engagement bi. am na études yoo xam ne tey Sénégal gisuma par exemple est-ce que ñu ngi koy def parce que bu njëkk dañ daan jël suuf yóbbu ko def recherche xool. étude scientifique quoi. étude scientifique xool suuf si lan la attan lan la mën a def tout. mais suñ tegee précipitation ci programme boo xam ne dañ ko politiser. soo ko xoolee day xaw a mel ni tey précipitation da ci am. mën na ñàkk bañ a am précipitation. liggéey bi mën naa baax. mais comme liggéey bi biñ ko commencé ak léegi foofu biñ koy réflexion dañ ko doon réflexionné. c'est pas dañ ko doon comme ni mu neefee woon noonu mais amoon na réflexionnement. réflexionnement bi bu fekkee ne am na produit yu ñu fi def comme ay ciment xam nga am na yeneen produits yoo xam ne dañ koy def pour bloquer ndox mi. mais su fekkente ne loolu jàppul. mais bu ko fa fekkee da koy dindi et puis 84 millimètres. day yóbbu sax nit waaw dëgg la c'est vrai 84 day yóbbu nit. da lay fekk foofu mu wàcc la descente bi yóbbu la te boo dalee ci benn mbartal da ngay dem. alors tey su ñu ñëwee tamit gis possible boobu. c'est normal parce que am na loo xam ne maa ngi doon wax loolu temps yi la passé mais gars yi bàyyiwuñ ci xel tey bu tremblement de terre doon am si Sénégal yàlla tere. xam nga yan dëkk lay njëkk a laal. Kédougou lay njëkk a laal ak Wakaam. les montagnes sont les pieds de la terre te ñu ngi daane montagne rek.
les montagnes sont les pieds de la terre dëkk yi am tremblement de terre yëpp soo ko xoolee montagnes yu bëri dañ leen daaneel kon tey ñun war nañ mën a xool fépp fu ñuy teg dara ñu xoolaat ko projet bi nag peut-être du projet bi nga xam ne sax moo gën a nekk opportun parce que réparation bu ñu defar dans une journée c'est parce que les gars aussi avaient calculé que ni ñoom du affaire bu leen war a mën a jaaxal pour ñu defar ko bon ils l'ont fait ils sont à applaudir parce que amul temps bu ñu toog xaar c'est ça am na solo sister bu fekkee da nga am dernier propos boo koy jox laataa ñuy dem seetaani deuxième élément bi quoi. waaw nañ dem ci deuxième élément bi. waaw am na solo baax mbokku téléspectateurs yi képp koo xam ne bëgg nga woote ci émission bi mën nga woote ci numéro bii di 78 116 82 38 mais aussi bu leen fàtte di bombu kër yi ci biir internet bi ak ci biir li nga xam ne mooy Facebook Instagram ak Twitter parce que c'est la meilleure façon pour ngeen jàpp ci combat bi dañuy dem seetaan li nga xamante ne mooy. Le discours récent bi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko tenir à l'égard de l'État mu doon loo xam ne ñenn ñi rafetlu nañ ko ñeneen ñi rafetluwuñ ko ñu daal di ñëw ci plateau bi wax ak suñu panafricaniste activiste chanteur aussi xool lan mooy taxawaayam ci loolu ak lan mooy première analyse am on peut aller voir l'élément tout de suite et revenir au plateau. Financé par le budget des Sénégalais. Vous ne verrez Ousmane Sonko à la RTS que pendant la campagne électorale. Est-ce que c'est normal? mbokki Tivaouane asalaamaaleykum balaa ñuy door waxtaan bi dama bëgg micro bi ñu génneel ma ko. ñun nag nous sommes ouverts à toute la presse parce que moo ñuy permettre ñu jokkoo ak askan wi wala lenn ci lu ñuy permettre la. nous sommes ouverts à collaborer avec la presse ku ñu respecté ñu respecté la su dee safaan bi it ñu continuer parce que. fii yàlla rek a mën ku jàpp ni am nga instrument boo mën a yàqee nit wala yàqale nit yaa ngi nax sa bopp yàlla rek a mën. Pourquoi l'opposition ne peut jamais accéder à ce médium? Vous ne les verrez jamais couvrir une activité de l'opposition. Est-ce qu'il y a un représentant de la RTS ici? Pourquoi? Et si c'est Benno Bokk Yakaar ou Macky Sall, ils sont là-bas. Au nom de quoi? Il faut que ça cesse. C'est nous qui finançons la RTS. Et la charte est très claire. La RTS doit couvrir des activités de toute l'opposition et doit même avoir des émissions plurielles. waa ji dafa ni ma léegi micro yi nga yore ma ne ko micro RTS duma ko jël lu tax duma jël micro RTS ñaar la bi ci des ba ma ñëw merci beaucoup ñoo ko gisandoo muy élément bi nga xamante ne dafa def écho ba tax ñu indi ko dans l'émission les échos du moment parce que le grand leader du PASTEF monsieur Ousmane Sonko dafa def acte boo xamante ne certains l'ont salué mais ñeneen ñi dañ ko détesté mais avant tout d'abord comme am na ñoo xamante ne dañ ko séq ak ñoom ci plateau bi on a cas comme niñ koy defee buñ kalee élément ñëw ak ñoom daal di xool seen première analyse sur ce point tey à travers cet élément du moins ban jàngat ngay njëkk a am ci li nga xamante ne defoon na fi riir ci biir dëkk bi mooy mu retirer le micro de la RTS moom Ousmane Sonko. bon xam nga man tout le temps damay gis gars yi dañuy foog ne sax dama bañ Ousmane Sonko. Ousmane Sonko il est sénégalais comme moi. J'ai bien aimé ni mu débuté mais après au courant des faits. La communication m'a impressionné parce que man dama def formation management en conflit inter-état inter-ethnie inter-religion te concours boobu avant may am pour am formation dafa am benn concours bu amoon composé woon plus de 500 000 personnes en Afrique mu nekk benn concours panafricain ma nekkoon ci benn formation GIZ la coopération allemande alors bi ma defee formation bi li ma ci jàng lu bari mooy dama def concours bi génn 11e de toute l'Afrique représente Sénégal Gambie ak Guinée alors bi ma génnee ci loolu ma am affaire yu ma def ci kanamu politique Sénégal Macky Sall ma koy dingat di dingat Ousmane Sonko di dingat beneen politicien ak ay artistes ak lépp parce que quelque part dafa am lu ma maîtriser ci communication la communication est très difficile man su may wax maa ngi sóoraale nga bëgg a comprendre
ñi gaaw a comprendre nga teel a comprendre ñi yéex a comprendre mën a comprendre. ba pare nga éviter yow ci sa bopp nga def communication boo xam ne yoon dina la ci topp wala nga def communication boo xam ne di nga andi ay frustration ci certains peuples. Ousmane Sonko dafa am benn profil boo xam ne xaw ma bàyyi na si xel wala bàyyi su xel. Ousmane Sonko est le premier Africain dans ce monde. Le premier politicien est-ce que dégg nga baax le premier Africain. Et le premier politicien dans ce monde boo xamante ne nii moom tey la dugg ci politique dem candidature présidentielle jël ñaata. mais vous êtes en train d'évoquer li nga xamante ne mooy l'histoire du passé. non je vais venir ici. c'est-à-dire mais non fu ma jëm il faut ma andi la. on doit poser des questions aussi quoi. dinaa la andi mon cher. maanaam comme c'est un laps de temps boo xamante ne nit ñi war nañ mën a xam parce que à travers des lives il y a peut-être des gens yoo xamante ne ils n'ont pas eu l'occasion de vous suivre en direct ou pas. mais à travers les lives que vous faisiez. tey war nañ mën a xam pour ku la xoolati xool ndax yow l'acte notoire bi nga xamante ne. non ndax yow d'accord ci loolu ak pourquoi Ousmane Sonko fautéwul. li mu def nii fautéwul. il n'a pas fauté. Moi, je l'ai dit au Facebook, je le dis sur Facebook. Ousmane Sonko, il a plein droit de rejeter le micro de RTS. Très bien. Très belle question. Sénégal, wax fi dafa metti. Ousmane Sonko, il n'est pas candidat aux élections. C'est vrai ou faux? Mais il a son nom. Il a son poste de leader. Il est influenceur. Alors, bu ñëwee toog ñu jox ko micro mu war a wax bu ko neexee war na choisir micro bu ko neexee bu muy waxee. Il a ce plein droit. dañ ko ci topp ci yoon déggoo kenn topp ko ci yoon peut-être dañ naan geste bi rafetul parce que c'est la télévision nationale mais il a le droit. La télévision nationale mos ko invité mos na ko invité mos nañu gis mu invité ko moom wax na ko il n'a jamais été invité il n'a jamais été programmé dans la chaîne ou bien dara am dafa jàll. peut-être moom vision boobu la am gis ko tey moom tamit aussi am na benn couverture bu mu am boo xam ne ça n'engage que lui c'est sa protection lui. Il est là pour intimider comment on le dit ça les militants pour ñu mën a parce que tey Ousmane tey boo bàyyiwoon Barthélémy Dias moom rek mu dem wala nga bàyyi Khalifa Sall ak Déthié ñu dem kenn du leen topp mais Ousmane Sonko quelque part il est influent donc moom ci biir influence am yenn yi ñuy def yëpp c'est des stratégies pour se donner encore de l'importance au peuple. mais d'une part aussi est-ce que duñ jàpp ne ki nga xamante ne mooy Macky Sall tane na Ousmane Sonko ci côté boobu. yey na ko parce que on voit à tout moment bu defee benn sortie dem ci dans les médias li nga xamante mooy occidentaux dañuy gis gars yi dañuy lu ne la président di dégg kon yow booy wut réew est-ce que am na jar na tax loo xam ne c'est le produit du peuple moom nee na c'est l'argent du contribuable moo investir li nga xamante mooy la RTS mais nooy amee maanaam jënd sa añ ba pare daal di koy këpp. non faut pas voir les choses comme ça. Macky Sall kañ la mujjoon def benn conférence de presse woon presse sénégalaise léegi mu def 4 ans ou 5 ans. yàgg na bu fi wax naan am na ñoo xam dañ leen war a jàpp am na ñoo xam ne mënu leen jàpp. li ci des yëpp Macky Sall fu muy defee interview TV5 et que vous avez remarqué une chose les gens qui vont passer à la politique au Sénégal lépp lu ñuy def TV5 lay jaar Ablaye Wade sax bi muy daanu ci nguuram fa la jaar Ablaye Seck bu muy président fa la jaar. Macky Sall avant muy yëg ci nguur gi fa la jaar Ousmane Sonko jaar na fa mais une fois mu teg benn affaire boo xam ne daf ko teg sur les catégoriquement sur les expats de l'affaire de la France comme il l'a dit l'autre fois donc ñoom dañuy utaat benn distance bu ñuy jël ak moom mais tey si Macky Sall faisait comme Ousmane Sonko dem ci benn télé waxee fa le peuple aurait une satisfaction mais mu romb leen dem TV5 quelque part aussi tamit am na benn frustration boo xam ne c'est selon aussi les médias les comportements parce qu'on ne voit plus le journaliste en tant que tel le journaliste qui est là il doit rester dans une distance même s'il a dans le cœur ou le choix dafa war a neutre mais léegi tu vois sur les plateaux le journaliste est PDS le journaliste là est de tel alors quelque part tamit aussi si un leader veut s'apprêter à parler fi muy gis ne foofu dafa am frustration du fa dem mais pardon sama dernière question balaa ñu fa di ñëw yow gisoo ne avant li nga xamante ne mooy gouvernement bu Macky Sall n'empêche y avait des médias comme nommément Walfadjri lañ gisoon benn télé boo xamante ne ça vaguait à contre-temps de l'État mais à part cela dañoo gis arrivé bu Ousmane Sonko da ngay dem ba est-ce que du jur énéminence entre les médias entre les journalistes parce que moom arrivé Ousmane Sonko ci opposition lañ gis
ci la ñu noté ne Leral TV leeral boo nee leeral ñu ne la du dara ci dëkk bi boo nee TFM ñu ne la ñooñu dañ far boo nee beneen média comme Walfadjri beneen média comme Zik FM loolu est-ce que tamit du jur benn guerre médiatique entre les journalistes. non xoolal gis nga dama la wax benn wax sànq boo ci bàyyi xel di nga jàpp ne question bi wax naa ci biir bi may wax ci mbir bi dama ne la Macky Sall il n'a pas tenu une communication avec son peuple. ba tey Ousmane Sonko léegi récupérer espace de communication bi léegi moom amul mu affecté à la jeunesse réagit comme ça dem na ba tey tous les départements boo fa demee Ousmane Sonko am na ñu mu affecté ci façon bi muy communiquer alors loolu tey moo ñëw tey dal ci kaw état bi Macky Sall média yi moo dem ba moom amatu fa loxo amatu fa wax c'est comme ça c'est normal mais tey li mu rejeté RTS acte bi dañ koy gisee ne dafa vilain parce que noonu lañ koy gisee ne RTS way non mais est-ce que un vrai patriote un vrai citoyen tamit war na def des actes yoo xamante ne y a des gens yoo xamante ne amaguñu 18 ans 17 ans te moom ay royu maanaam moom royu kaale si non ça ne veut rien dire ça ne veut rien dire c'est non si parce que moom xam nga téere boo koy jàngale par exemple tey seetloo ko même sax si wàllu diine léegi da ngay gis nit foog mu def erreur ñu jëli benn aaya wala benn xiste ñëw teg ko dëkk noonu lay doxee pour xale yi mën a xam lu waa lu muy tere lu muy wax Ousmane Sonko geste bi mu def bind nañ ko mais déggoo benn yoon benn loi bu ne lii moo tere wala lii lay def mais geste bi demee dina am benn image bu mu reflété bu doon bien fait comme bu doon mal fait parce que Ousmane Sonko bu rejeté na micro RTS suba mën nañ ko invité RTS mu ñëw toog wala soit mu nekk président ñu teg ko micro ne ko président bii de moom nga sànni woon bi nga nekk à l'opposition il va argumenter il va parler danaan oui parce que j'étais pas à l'aise et maintenant je suis à l'aise je peux parler mais keroog bi ñuy wax nangoo ko jël c'est parce qu'il n'est pas candidat c'est pas la personne à interroger et il dit que oui je ne communique pas avec vous et je ne passerai pas mes communications à vous mu ngi meloon tey benn journaliste ñëw dab ko taal ko micro monsieur Sonko RTS est-ce que pour mu ne non je ne peux pas communiquer sur votre chaîne il a le droit c'est son droit le plus absolu sister à travers moom ay argument élément bi lan moo si sa njàngat tamit waaw su ma dégloo grand Macoumba li mu wax si Sonko ne il a le droit man dama gis ni boo nekkee njiit moomatoo sa bopp bu la nit ñi yaakaaree di la topp moomatoo sa bopp du lépp nga war a def parce que sama gis-gis mooy média comme ni nga ko waxee peut-être loolu la xalaat ne média yi dafa am ñu far mais moom bu mu xalaat loolu bu mu xalaat ne kii dafa far moom mooy wut moom na jéem a réunir ñëpp boole ñëpp wax ak ñëpp parce que tamit foofu lay tanee ñii wax ni dafay defante te ci côté boobu loolu la wane ndax tamit c'est pas la première fois ñu gis ko TFM génnoon na fi du moom moo ko dàqoon mais ay nitam comprendre nga te lii bu demee ba continuer dafay indi leneen ak leneen comme ça kii man la faral kii farul ak man moom dafa waroon na ñëw rek ak façon boo xam ni ñëpp lay communiquer. Bon, peut-être yow man pour man doguma la excuse-moi oh c'est tellement sénégalais yow li ñuy wax ni c'est tellement sénégalais mais quelque part njiit boo gis am na jikko boo xamante ni bu ñëwee ci saa si ni muy réagir lay réagir c'était naturel mais xalaat nit ñi aussi non yow yaay calculer loolu moom calculer ko c'est une instance de lui mu def ko am na ci droit def na ko ñu xamal nit ñi ne nit am na droit ñu interroger la nga ne tontuwuma nga ñëw ñu tegal la micro bi nga ne jëlal ñu fi micro bi parce que bëgguma wax ci micro bi parce que say droit la peut-être man gis naa sax ay commentaires yi wax ne wooy dañ ko bëgg a tendre piège def ci poison genre vous avez vu les commentaires sur Facebook il y en a c'est des non on est là on voit tout sur internet oui c'est des parce que tamit aussi moom xëy na peut-être loolu moo nekk ci xelam peut-être tamit aussi nekk na mesure de sécurité boo xam ne wala benn maire boo xam ne nekkul gêne la ci moom mu wax ci RTS mu rejeté micro bi def na ko su dee Sénégal nag dañ koy calculer ne wéy parce que Sénégal moo ko moom ñun ñëpp ñoo ko bokk moom xaalisam mu ngi ci sama xaalis sa xaalis ñëpp te geste bi peut-être xale yi buñ ko gisee duñ ko rafetlu non buñ ko gisee noonu xale yi tamit am nañ pour wan leen ne leen am na beneen civilisation boo xam ne moo nekk ci lii média c'est pas moi c'est pas toi c'est à l'unité de nous toutes nos consciences conscience parfaite imparfaite mais dama gis ni RTS dafa nekk média boo xam ne président bu fi toog da ngay yëg sa bopp ci RTS moom tey ëllëgam xalaat na mu nekk président comme ni nga ko waxee waaw ñu jox ko micro bi mu wax si waaw mu ne je suis à l'aise pour parler aujourd'hui mais parce qu'il détient le pouvoir xalaat loo xam ne ëllëg ñëwagul
non attends déglu ma dama ne yéen concept boobu yéen a am vision boobu gis ko mais est-ce que xam nga man dañ may critiquer naan man damay critiquer Ousmane Sonko mais kon Sonko raison bu mu am dama naan pas plus tard je me dis comment vous pouvez avoir confiance à une personne, le laisser aller en candidature présidentielle, que vous avez dit que il est en poursuite judiciaire, vous le donnez une mairie, l'entière commune en responsabilité, vous avez un passeport. Te connais le responsable de maire. Si vous avez une entière responsabilité, remettez-lui son passeport, qu'il n'a qu'à faire son affaire pour essayer de développer sa commune. Tay tamit non le toll Ousmane Sonko toll fo xamné gis na ni micro télé bi arrangé ko joxé ko suba bu nekké président mën na taxaw bu ko nexé bu def pousser le petit souris def comme le sénégalais nous sommes des sénégalais des fois nit gedd ñu tok tuti ñu joxal la sa mère gif ñu jox la nga jël waaw amna solo c'est Sénégal légui bu féké dal ci politique mënees nañ ko rafetlu mais bu féké cadre luy défar dëkk lañuy wuti acte bobu dina ci wét parce que ñiko ci top gëm na né du bari mais à travers non dites-moi non c'est-à-dire dites-moi la chose la vraie des choses non je suis pas Sonko mais ñun tamit duñ non moi je suis un artiste activiste panafricaniste. Ouais, mais da ngay défendre très libre. bi fi toogee ba léegi day défendre propos. non défendre. Même si c'est son non su defoon benn erreur léegi. Je vais dire l'erreur qu'il a fait. Moi je suis comme ça. mais c'est vrai léegi li nga wax am na. mais dama la ne maanaam moom sax moom activiste la panafricaniste la quoi. mais à tout de cela moom bu amee des choses yoo xamante daf ko divulguer te on n'est pas du tout d'accord avec lui. dañ ko koy wax mais mbir moo gis maanaam mu doon jëf bu ñu ne day am njeexital maanaam ay conséquences tey positivement ak négativement lan la koy jur bon positivement mooy am na droit mu def ko def na ko mais négativement mooy esprit sénégalais bi est-ce que dina concevoir li mu def mu war ko mën a digérer ci xolam c'est ça te loolu ku nekk am na droit digérer kii bu ko neexee bëgg digérer. ok c'est cela qu'on voulait entendre. man loi bi rek laay tenir quoi. parce que je voudrais dama doon xool parce que je vois que elle a des thèses blanchiales quoi dama doon xool ndax moom day rejeter le mot négativement pour nier carrément que ça va naître des choses positives seulement quoi mais tey boo amee loo koy laaj avant ñuy dem ci troisième élément bi quoi lan lay doon. bàyyi dem troisième élément comme ok mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy suivre képp koo xamante ne bëgg nga woote ci émission bi mën nga woote ci 78 116 82 38 muy ñi nekk ci Instagram YouTube ak Facebook bi yéen ñëpp mu ngeen woote ci numéro boobu mais aussi ngeen gën a bës kër yi mu jëm ci kanam dañuy dem seetaan benn élément consacré à Pape Djibril Fall di xam ne moom moo jiite les serviteurs nara dugg fi nga xamante ne moom mooy ci élection législative yi nañ ko dem seetaan ba pare ñëw xool njàngatu ki nga xamante ne mooy l'invité de ce jour di Modou Coumba Ndour nañ dem seetaan élément bi ñëwaat ci plateau bi. jarul wër bi. dama ne ndax da nga ciy boole xaalisu nguur gi. mais bien sûr xaalisu nguur soxlawuñu ko. ok xaalisu Macky Sall ak ñi mu àndal yëpp soxlawuñu ko ci lii ñuy def nii. ok soxlawuñu ko. alors Pape mais dégg nga ñenn ñi nga xam ni peut-être am bokkuñu ak yow gis-gis. jàpp ni mais boo ngemboo Macky Sall moo la ngemb yow. ah man de xaw ma lu tax Macky war maa ngemb. ah non wax. waaw non dama ne non li may wax mooy xam nga ki nga xamante ni suma sénégalais yu bëri xam nañ ma yàgg nañ ma suivre. may taxawaay boo xamante ni jamono bu ci nekk muy baykat muy nappkat muy sàmmkat muy ndaw ñi nga xamante ni ci ñu gën a yëkkati ci la bokk saa bu ñu sonnee wax naa nguuru Sénégal ne leen li ngeen def du yoon saa bu ñu ko defee wax naa ko ñooñu xëy na tey di ko wax nga xam dañ ci am ñoom seen intérêt ñooñu démb ñoom ñoo taxawoon naan yow yaay waaji ndax doon naa wax ki nga xamante ni moom moo yor dëgg leneen li sama métier sax man permettre ma musul tax ba ma gis président Macky Sall wala ma gis ñi nga xamante ni xëy na jege nañ ko di liggéey ak moom dama mës a garder cette distance waaw dama ko mës a garder benn yoon laa seen le président Macky Sall mooy bi nga xamante ni Ousmane Tanor Dieng wàcc na liggéey ci AIBD corps bi di ñëw yàlla na ko suñu borom dolli yërmande. non xam nga Pape ma demoon ci. mais baal may gën mais d'accord mais xam nga Pape aussi suñuy wax. nga bëgg ma wax benn gisee physique. taxul ñuy wax gisuma ak moom physique gisuma ak moom virtuel te ñi koy wax sax non seulement ñoo ngi may tooñ mais ñoo ngi koy tooñ ñoom ndax musuma recevoir ndawam musuma recevoir ku jóge ci Macky Sall ne ma président Macky Sall moo ma yónni wallahi lazim ni de près ni de loin jegantewuma xamuma duggantewuma ak ku ko jege gisuma leen dégguma leen waaw te loolu wax dëgg yàlla mooy manquer respect
parce que Sénégal aussi gëmatuñu ndaw ñi ak seen taxawaay déjà en 68 ndaw yi Sénégal yi nga xam ne dañu jógoon taxaw am na ci ñoo xamante ni defuñu lu dul jël leen yóbbu ci kaso bi. En 88 it ndaw yooyu président Abdou Diouf jaaxle woon na ci ba tudd leen une jeunesse malsaine. En 2000 Abdoulaye Wade nee woon na ndaw ñi ñoo ma gënal milliards yu mën a jógee gis nga ndaw yu booloo dajaloo. te ñoom ñoo ëpp ci société bi. lu ci nekk pour man bu ñu amee yitte ji mat sëkk mën nañ ko. d'accord mais booloo boobu ñu bari dañ ko doon xaar sa diggante ak Ousmane Sonko. voilà am na solo bu baax a baax muy élément bi nga xamante ne tamit récemment la ko ki nga xamante ne mooy le leader des serviteurs muy Pape Djibril Fall candidat ci élection yi nga xamante ne mooy législative fii nii ci réewum Sénégal ba tax na tey ñun question bi ñu bëgg a relever à travers moom dernière sortie bi mu def am ma ko wax si benn émission bi nga xamante ne moom la daal di naataan ay kàddu daal di xamal ne moom amul yenn rapport ak le président amul benn link ak le président te day demal boppam ñu bëggoon xam Modou Coumba Ndour yow lan mooy sa première maanaam analyse ak sa première njàngat boo gisee Pape Djibril Fall ñu koy reproché ne c'est un il baigne souterrainement quoi au-dessus de Macky Sall tey. tey su doon enquête criminelle mu solal ko ay mënat yóbbu ko jàpp ko. lu tax. très bien xam nga beaucoup de journalistes savent communiquer mais on décortique les images on décortique les couleurs en matière de translation de transcrire la personne sans pour autant mu wax. am na ay nit boo leen gisee seen bind morphologiquement bu ñu waxee nga xam appartenance bi la wala balaa ñoo wax sa xel wax la fii la jëm mais loolu il faut avoir beaucoup de choses background pour bagage intellectuel. même bu dul intellectuel sax am na yeneen yoo xam ne c'est des surprises dans la formation. Il faut revoir la vidéo après suñu paree si émission bi ngeen dem xool li may wax bi ko Pam Ngagne di poser question bi dafa def benn subite dafa def benn geste d'attendre pour répondre parce que il attendait à cette question. beneen bi muy waaj a répondre il a touché le nez qui parle de l'hémisphère de la personne. L'hémisphère comme ñi nga xam ne dégguñu les gens qui parlent de gauche les gens qui parlent de droite. man Sénégal tracé naa leen Pape Djibril Fall depuis très longtemps. depuis très longtemps. Pape Djibril Fall dafa njëkk a toog jàkkaarloo wax ma génn ma ne leen le gars là c'est un journaliste il s'est profité du média qui est plus écouté et plus suivi. Pour se faire de nom il prend la personne la plus importante muy kan moo fi nekkoon leader bu ñëpp teg leadership muy Ousmane Sonko mu commencé di défendre Ousmane Sonko il a captivé l'attention de tous parce que boo bëggee Sonko rek après da ngay gis benn ensemble de personnes bu lay bëgg di la déglu di la défendre ñu commencé di ko tuddee ay PDF commencé di ko kii mu dem Facebook créer benn page officielle am position bi ñu jëloon moo ko may tur foofu la ko jëlee ma defoon benn vidéo ma wax loolu mu jëlaat position wu nekk candidat député waxoon naa ko gars yi bi ma ko waxee gars yi noonu leen apprenez une chose que le gars là mu ngi toog ak yéen mais il parle pas avec vous il a un but bien déterminé c'est comme le font les autres Ahmed Aïdara il l'a fait il a pris l'authenticité de prendre les médias bi mu nekkoon pour le transférer quoi. waaw def wax yi jàllale ko ba nga xam ne tey ñi nga xam ne tey jii ñëpp xamuñu ko dara moom fexe na ba téye leen nekk ak ñoom waaye nekk na maire aujourd'hui tey nag loolu nag la Pape Djibril Fall teg Pape Djibril Fall devenu quoi il est candidat de député il va être député mais boo xoolee du parce que dafa war a gisee ak Macky Sall mooy parce que dem na ci Macky Sall mais téléphone am na fi envoyé email am na fi mais la question qui revient ñu jox la ko ngay dérivé gauche bëgg expliquer qui explique s'accuse. Ok mais sur cela depuis très longtemps on voit que mais yaa ngi napp suñu caméraman yi comment ça se fait comme ça quoi mais sur cela tamit ñun dañ bëggoon xam effectivement parce que quand on vous entend parler souvent on voit tellement que vous jugez trop Pape Djibril Fall selon
da nga am ci moom considération si maanaam si communication gestuelle am da nga ko siy jàpp du ma ne da nga ko siy jàpp mais da nga koy considérer ko souvent pour juger ko mais au-delà de tout cela est-ce que comporte-t-il des dangers pour ñu ne Pape Djibril Fall c'est un il maanaam dafa épaulé wu ci Macky Sall pour mën a def ay mbiram. Pape Djibril Fall dafa taxaw ci benn position boo xam ne kenn liiru ko parce que déjà gars yi ñu ngi commencé di attribuer ci patron de presse am muy kan Youssou Ndour. Youssou Ndour ñu ngi ko toog déglu waxul kenn xamul fan la nekk kenn xamul ci lan la nekk te Youssou Ndour fu mu teg loxoom dafay dem Pape Djibril Fall déggu leen ñu licencié ko de. non da ngeen ko dégg TFM. il a fait son choix quoi. non dañ ko licencié wala dafa arrêté liggéey wala dafa jël. non moom ce qu'il a dit c'est très clair. mooy que ne maanaam mission bi mu am pour def journalisme. waaw pour servir. son peuple quoi. il a maanaam am na même mission boobu noonu. pour tamit daal di defi li nga xam ne mooy politique. oui. loolu ngay déglu ko mais dama la bëgg wax naan dans le côté professionnel dafa am loo xamante étiquette am la parce que politique bi day jeex bu gañewul day delluwaat ci service journalisme. léegi est-ce que dafa arrêté à l'emploi dafa démissionné wala dañ ko licencier wala dañ ko may benn cours de passage pour mu dem peut-être loolu intimité la ak groupe de médias bi mu nekk peut-être léegi nag soo xoolee tey patron de presse am bi nga xamante ni tey moo fi ne kenn déggul mu wax dara Pape Djibril Fall te xam nañ ni Youssou Ndour a de très bons rapports avec Macky Sall Pape Djibril Fall bu toogee tey mu xool ne tey jii dem na nekk député mu xool ne tey bu duggee ci état bi nekk un ministre de la communication de la culture mais c'est un bon poste pour demee mu aspirer nekk président du Sénégal ah bon eh oui oui salaamaaleykum salaamaaleykum dafa mel ni dem na copie na daal dina dem ki nga xamante moo doon woote mais dañ lay bàyyi nga continuer rek parce que yaa ngi ci woon ci argumentaire bu am solo quoi. waaw mooy suba bi ñu bett mu nekk président de la république parce que man bu may wax dama naan à suivre teg leen ci bët wala ngeen teg ci loxo Pape Djibril Fall média la nekk boo xam ne dafa am possibilité wax te yàlla may na ko mu mun a wax. le verbe quoi. am na ko il a la diction. mais tey boo ko jàppee tey man ci vidéo bii. man mu ñu naa toog Sénégalais toog ma dóor ko 5 questions mu toog lu ci rëcc. Pourquoi? Parce que dama lire image am. Il cache une autre figure derrière lui. Comment aussi on voudrait savoir quoi? Parce que dans une question, quand tu tournes autour du pot, qu'est-ce qu'il y a? Da nga bëgg liggéey ak ce président Macky Sall ko gis ne non. Tu fermes toutes les portes. Mais quand tu veux expliquer, parce que tu essaies de faire comprendre les gens et puis voilà, aller par-ci par-là. Donc trouver de tes gestes, je me dis que quelque part il y a quelque chose de suspect. Mais est-ce que moom fi mu jëm daal dina dal xel parce que bu ñu demee boobu dañ koy 3 fois mu ngi xaw ma 2 fois ñu koy defaral cagnotte maanaam ay cotisation pour jox ko mu def campagne mu dem campagne panne essence gars yi remplir ko loolu espoir la ou pas? Non, kaay ma expliquer la Macky Sall bi mu nekk président Abdoulaye Wade da koo romb ne xool leen ñetti nit ñi mu àndal. Sénégal koo xeeb ku ne ñu jàppale ko. Koo joteel ku ne bu tooñoon ñëpp rek nga gis am ñu jóg jàppale ko loolu ci yërmande Sénégalais la Sénégalais dafa baax. mais loolu est-ce que day tax nit ñi am ci moom espoir wala maanaam amul lu muy gàkkal ci que ne mun na maanaam financièrement parlant tamit parce que loolu ça joue pour être un politicien. ñaata nit ñoo fi génn. ci côté Pastef. am problème ñu cotiser nit moom 14 millions wala 13 wala 10 millions. tey bu ñu xoolee ne Pape Djibril Fall am na porté benn image bu ko mën a yóbbu Sénégalais ils seront très ouverts pour jàppale ko mu dem. mais bu yàggee duñ xaadi ñoom Sénégalais. mais fii ku nekk bu ñu la jàppalee bu yàggee dem loolu ñu xaadi. waaw am na solo. mun naa xaadi. ok moom si boppam mën na jékki joxe bàyyi. ok voilà. nañ daal di ñëwaat si yow mais sister sa première réaction ak yow boo amee loo xamante ne peut-être da nga ko bëgg a lancer comme question Macoumba Ndour tamit lan lay doon. waaw grand Macoumba li mu wax dafa am lu ma si laajte parce que danga ni boo xoolee Pape Djibril Fall ay gestam ak ni muy waxee ak ni muy jàngat nga ni moom instant bi dafa war a mën a rejoindre ce qu'il est en train de dire n'est rien de sérieux pour être très clair. waaw n'est rien de sérieux. Parce qu'il a poussé un petit sourire parce qu'il attendait la question. Qu'est-ce qui fait ça? Mais est-ce que aussi ce n'est pas du tout un peu trop bas comme exemple ñu jël
maanaam si communication gestuelle di ko si gisee tamit. Pape Djibril Fall invité ko fii. invité mu toog fii. non man invité naa fi ab ndawam. waaw dama ne xam nga fañ ko invité. il a des amis. il a une bonne collaboration avec les gens. il peut même recevoir un email qui peut le dicter les questions à venir. et le dire bon comment répondre. mais man li ma jaaxal ci affaire bi li nga wax noonu que à tout moment mun na rejoindre. ndax nekkul ni moom kese moo war a demal boppam soit yaa ngi xalaat mu dem ci côté Youssou Ndour. waaw yaa ngi xalaat loolu. mais dama ni moment bi ñu toll nii. est-ce que bu fekkonte ne nit ki dafay dem rejoindre. nekkul moment bi la ko war a def. non c'est-à-dire je veux dire xam nga nit ki day am droit suba mu gagné mu nekk député à l'Assemblée. mais mu jékki-jékki jox léppam Macky Sall. ok tu vois foofu la ko nit ñi di carré nii foofu lañ koy xaaruñu ko ci parce que dafa war a dem du gagné. mais mën na gagné mu nekk député mais bu duggee assemblée bu ko neexee mu ne je donne ma voix à Macky Sall. njortu nga ni daal moom. man Pape. man pour man seetagul quoi sangom des na. am na solo quoi en tout cas moom moo ci mën a leeral parce que xam naa ne. peut-être ni muy jàngatee ci nit de doy na waar. non c'est xool nit mu laal ba kenam sax am na geste boobu. boo ci mën a wax. c'est-à-dire moom. Macky Sall. entre parenthèses la ci. Macky Sall bi muy njëkk a jël nguuru Sénégal. dafay def benn discours. ñu def ko live Facebook. muy wax di def ay gestes. ma bind que le président de la République du Sénégal monsieur Macky Sall ce qu'il est en train de dire n'est rien d'outil en poche il ne fait que prévaloir pour son demain ses réalisations mais jamais ça serait le début de ses commencements il n'est pas sûr de ce qu'il dit def point ay tubaab correspondre bind ma ñi woom messenger pourquoi tu dis ça moi je lis les gestes mu ne ma ah bon mu ne ko waaw seetlu woon nit da lay fen ba mu yàgg sax mu def mu wokkatoo nga xam ne mu ngi fen noonu la ñuy lire yeneen geste je lis les gestes man sooy ñëw boo solee couleur boo ñëwee ma invité boo ñëwee boo la xoolee boo solee couleur boo xam ne tey sentiment moo fi nekk wala tey amour moo fi nekk wala lii parce que les couleurs parlent. mais en politique est-ce que en politique ce n'est pas si nécessaire et si important ñuy juger nit ki ci ay actes que ñu koy juger ci ay gestes. mon cher. nit rek la. xam nga. adrénaline ci nit. xam nga lu adrénaline da ngay taxaw léegi. mu am benn interrogation bu def ñu xam ndax yow am nga fit wala amoo fit wala ragal nga wala ñeme nga. parce que ci benn question la. ci benn comportement la ci benn gis-gis la parce que nit yàlla moo ko mooñaale ay jikko ak lu war a nekk ci moom. tubaab bi dañ koo jàng teg ko jàngal ko ay nit dañuy enquête ci moom mu def loo xam ne ay at la ñu door koo jàpp donc du problème Pape Djibril Fall li mu wax mu war a nekk ñuy chercher lu sori. il n'est pas plus intelligent que tout le monde man je ne suis pas plus intelligent que tout le monde mais man d'après man li ma lire. à ma propre personne peut-être ni ñu ci dellu si waat. mais man je le prends suspect. mais yow pourquoi yow li ngay contre nit moo ëpp li ngay nekk en faveur d'une personne. mais sànq dama ànd ak Sonko en faveur ne ko. non mais ça c'est un cas un peu particulier mais d'une manière générale. xanaa déggoo li ma wax ci Pape Djibril Fall je n'ai pas dit que tout le temps qu'il est négatif de point dama ne. suba bu ngeen ko xaaree mu dugg assemblée mu dem remettre voix Macky Sall. mu dem Macky Sall jox ko ministre de la culture en communication. bu fa toogee bu ko neexee suba ñu rassuré boppam pour nekk président du Sénégal. xanaa man tracé naa lu bien il y a une bonne vision que j'ai vue sur lui. Peut-être aussi il y a un nota bene que j'ai mis sur lui. Le constat que les gens font peut-être man les constats que je fais sont peut-être différents mais man gis naa ni Pape Djibril Fall il n'est pas lui-même qui parlait. Il a changé de communication entre-temps et que rien n'était à chercher et Pape Djibril Fall ne cherchait pas des mots. Il cherche des mots. daal mu ngi déggante ak président Macky Sall. déggoo li ma la wax xanaa dama ne la am na téléphone. am na message WhatsApp. am na message email. ak d'autres façons de communiquer et même des intermédiaires qu'on ne peut même pas connaître sur le plan public et qui sont en dessous. Macky Sall il a toutes les personnes contre de lui parce que il a l'État. L'État a tout. donc tey Pape Djibril Fall bu demee rejoindre Macky Sall c'est parce que am na lu nekkoon di rumandaat. am na mais ñi ko mën a lire mën nañ ko lire ne waxoon naa leen ko.
am na solo comme éléments yi bëri nañ te presque ñu ngi ci suñu njeexintalu émission. dañuy daal di ñëw dem ci actualité internationale moom dañ koy nangal li nga xamante ne mooy xalaatam parce que ku ne dafa am xalaatam. ni nga koy waxee tamit am na solo malgré que souvent comme niñ ko waxee rek li ngay rëq gaay moo ëpp quoi. dañuy dem seeti. c'est que des fois damay blaguale peut-être comédien la damay maye di ree di fekk. yes am na solo bu baax dañuy dem seetaani élément bi nga xamante ne mooy nu ma ko tuddee man mooy la France au Sahel dem xool ko visionné ko après ñëw xool lan moo si xalaatu Macoumba Ndour parce que méngoo naa li mu tuddee ne maanaam j'aime pas le franc CFA parce que j'aime pas la France nañ dem seetu ko après ñu ñëwaat. On en vient à ce déplacement en Afrique de Catherine Colonna et Sébastien Lecornu, le premier depuis leur prise de fonction. La ministre française des Affaires étrangères et le ministre des Armées sont au Niger ce vendredi. Ils sont reçus par le président Mohamed Bazoum. On va en parler avec vous. Cyril Payen, bonjour, vous êtes grand reporter spécialiste de cette région. Qu'est-ce qu'on peut attendre concrètement de cette visite des deux ministres français ? Écoutez, c'est surtout une visite éminemment symbolique. C'est le premier voyage en Afrique de deux ministres d'État qui viennent d'être nommés par le président français, mais ils vont être certainement, ils sont actuellement, puisqu'ils sont déjà à Niamey, vous le disiez, à l'avant-garde politique de ce réengagement, de changement de paradigme, de réarticulation, quels que soient les éléments de langage qu'on puisse utiliser, qui veut dire qu'en fait l'opération Barkhane, c'est la mort qui est actée aujourd'hui, la fin, puisque au Mali voisin, c'est les dernières semaines de cet engagement avec une poignée de soldats qui préparent ce départ assez forcé. Alors le Niger aussi, et ensuite demain Abidjan, la Côte d'Ivoire, les meilleurs alliés, le rencontre avec le président Bazoum qui a pris fait et cause pour le G5 Sahel, pour l'engagement antiterroriste régional au profit aux côtés de la France. Il faut dire que la France a de moins en moins d'alliés dans cette région puisqu'il y a des démocraties un peu flottantes, je pense au Burkina Faso notamment ou au Tchad. Donc le Niger aujourd'hui est le dernier et le meilleur allié. Donc c'est une avant-garde politique avant de grandes décisions qui vont arriver fin août. Et ils vont bien sûr parler de la situation au Mali, vous l'avez évoqué, Bamako qui s'enfonce encore un petit peu plus dans la crise et cette fois avec l'ONU. Oui, les bisbilles, les fâcheries entre le gouvernement de transition, la junte malienne putschiste qui s'en était beaucoup pris à la France. Je rappelle que nos antennes sont coupées depuis de nombreux mois, France 24 et RFI au Mali, après avoir chassé l'ambassadeur de France et puis donc fait une interruption de l'opération française, 5000 hommes tout de même à pied d'œuvre au Mali pour les chasser du pays. Aujourd'hui, dans le collimateur, c'est les Nations Unies, les 14 000 hommes de la MINUSMA, cette force pléthorique de maintien de la paix qui a payé au prix lourd cette mission puisqu'il est prêt. Voilà muy élément boo xamante ne moom mooy actualité internationale comme ni ñu leen ko waxee lépp luy actualité ci réew mi ak bitim réew dañ koy daal di jël faram-fàcce ko ak ñi nga xamante ne ñoom la yàlla def ñuy suñuy invité. tey nag pour un peu rappeler le libellé du sujet muy que ne li nga xamante ne mooy MINUSMA muy tamit loo xamante ne des soldats muy coopération française muy lépp lu jëm ci Sahel France daf si yomb def des accompagnements mais à travers de tout cela tamit France dafa nekkoon loo xamante ne dafa amoon benn mission bu déterminante fële nga xamante ne mooy au Sahel muy Mali précisément ñu am rupture li nga xamante ne Niger tamit actuellement ñoom ñu daal di fay dëgmal ngir def fa gën a renforcer li nga xamante ne mooy coopération diplomatique ak coopération militaire bi nekk Niger loolu certains africains l'on voit que maanaam day juraat ingérence comme Mali mais avant tout cela dañuy bàyyi suñuy invité ñu xool njàngat bi maanaam le fait la France quitte le Mali voilà en voie de quitter le Mali pour rejoindre Niger loolu sa première analyse ci mbir moomu lan lay doon. waaw xam nga les Africains ni ñu koy waxee africains yi toujours dañ leen di nax te mënuñu lire liñ leen di naxee chaque jour nga génn def manifestation chaque jour nga créer ay xeex yu ñuy doorante ay bal di rey ay innocent ñoo xam ne nguur seen yoon newul ci nañu xëy dund julli dem seen tool yi ñëw genre ñun ñooy les innocents ñu leen di rey tout le temps mais ñi bëgg nguur tout le temps dañu invité nit ñi ci ay xalaat Afrique mosuñu am pour xalaat ni
mun nañ am benn affaire te duñu xeex duñu xuloo duñu sànni xeer duñu reyante et pourquoi on n'a pas cherché cette solution là ñu di ko def pour réussir tubaab bi ñuy ñëw Afrique suñu maam yi ñoo leen ëppoon ñun fi fekk xoqatal leen ba jël leen di leen yóbbu ci am ay complicité ay nit ñu lu ko def mais loolu moo fi nee ba tey soo gisee situation Mali mel nii parce que dafa am lu fa France am comme intérêt les mines d'or ñu ngi yuuxu ci pétrole bi nii rek mais ce que font les mines d'or présentement pétrole bi defagu ko sax parce que tolloogul fu muy tollee fi mine d'or yi li ñuy reproduire ñu am ko man je travaille dans les mines d'or oui je travaille là-bas enfin soo xoolee dans l'histoire de la France et du Mali amoon ay situation yu fi amoon ba ñu yónnee ay délégations spéciales ce sont des forces militaires françaises yu wàccoon dans le Sahel pour récupérer Gao dañuy récupérer Gao beneen ethnie bi nga xam ne les Touaregs ils sont comme des gens qui étaient des rebelles avec quelques Maliens parce que quelques histoires ethniques ils sont allés familiariser avec ces gens-là et pare pour xeex ak dugg na ñoom djihadistes yi la ñuy xeexal te boobu ñu naan djihadistes ñu ngi xeex ak Touaregs yi ñoom ñu ñëw jël amitié pour def ak Touareg yi tubaab bi toujours day jéem a trouver benn solution pour nga xam ne chaque fois bu bëggee récupérer benn affaire da koy récupérer xam nga France mënul jógee les Français ne peuvent pas quitter la France pour venir par exemple tey bu ñu bëggoon récupérer Mali dañuy ñëw bombarder il va traverser des pays pour ñëw te pays bi ñu war a jaar pour jàll fa ak avion dans les conventions internationales dafa war a signer pays bi daf ko war a signer autorisation de survoler ces aires. léegi tey xool nañu Niger ak yeneen pays yi nga xamante ni ils sont frontaliers nekk nañ en complicité ak moom parce que tey ban pays lañ fi nekk lañ fi tëjoon lañ fi embargo du Mali yeneen pays yi gis ngeen ñu def loo xamante ni tey jii am na ñu wane ni vraiment ils sont avec le Mali léegi man Assimi Goïta je passe un message très fort à Assimi Goïta c'est bien de montrer ton bravoure et jamais les Africains ont réussi certaines révélations ou révolutions dans le contenu de bien faire pour lutter pour son peuple. Mais il est bien destiné parfois de revoir en question que les forces de la France ne sont pas comme les forces d'un pays africain. Ils ont appris nos êtres, ils ont appris nos soldats, ils ont eu à tenir des formations avec nos soldats. Ils peuvent nous montrer des choses qu'ils ne montreront pas aux soldats. Moi, ancien militaire, j'ai eu à faire. C'est un message international, par exemple. On sait ça, mais voilà, les gens Assimi Goïta, na tegg loxoom fi mu ko teg parce que ñi koy encouragé xamuñu réalité France ni mu téye Afrique ci loxoom te du benn jour moo koy dindi du 2 mois du 1 an du 10 ans kon tey réaction bi waroon am mooy tey moom wane na benn acte boo xam ne gis nañ ne njàmbaaram may na ko def na ko réussir na toog na ci chaise bi waa dëkkam ànd nañ ci li mu def moo woote ay élection présidentielle ba pare taxaw ci ginnaaw parce que li mu def action la boo xam ne suba keneen ko fa ñëw nekk njiit da nga ne xaaral ma sóoraale armée parce que armée boo jaarul yoon ñu defee nii léegi ñi ñuy fal ñu ñoo nekk président mu toog ak ñoom ne la on va négocier tous les contrats qu'on avait fait qui n'étaient pas bien peut-être libellés pour le Mali ñu xoolaat ko nu ñu koy libelee defaat ko noo xam ne à l'intérêt du peuple ñu dellu si waat ci jàmm mais tey Mali li mu nekkee métti na c'est dur c'est vrai acte bravoure bi feeñ na xam nañ ko armée militaire mais man je sais l'armée ne fait pas la hauteur de gérer un peuple. L'armée est pour sécuriser un peuple et non gérer un peuple. waaw am na solo mais à travers li nga xamante ne mooy ingérence bi ñu bëgg a dem à Niger parce que par le biais du président de la République française muy Emmanuel Macron. Le ministre des Affaires étrangères bu France moom jël na 45 millions d'euros daal di koy jagleel ñi nga xamante ne pour renforcer coopération militaire et consort bu Niger. loolu dañ siy dégg ne Afrique maanaam dafa on dirait pas ndax dafa rafle boo exemple tubaab bi bu ñu jógee fële rek ñëw not ñu am benn lii financièrement am la ou pas wala
tubaab yi loolu lañ xam ci ñun ba mënuñu génn Afrique wala mbir mi nan la demee tamit ak kañ lay jeex. man maa ngi bind benn morceau barki démb commencé ci liggéey mu naan Afrique a déménagé. L'Afrique est vendue. C'est pas parce que dama ko wax nii rek. mais soo gisee. mais yow n'est-ce pas yow yaa wéy bi sax dañ ko fàtte kale mais yaa doon wax peut-être le affaire franc CFA n'est-ce pas. je parlais du franc CFA mais après je termine ça je viens sur le franc CFA ñoom. dafa am lu ñu def ba pare ils nous ont intégré. léegi da ngay gis benn français bu ñëw di làkk olof comme yow marié ak ñun. ab dëkk boo fa demee bëgg a xam seen conscience loolu leen ëpp xel. am nañ seen mentalité bopp boo bëggee xam seen mentalité da ngay dem jàng seen làkk. ñun tey suñuy wax ak français yi. am na làkk boo xam ne bu ñu ko waxee ñoom dañ koy comprendre mais am na loo xam ne duñ ko mën a comprendre. tey nag ñun dañoo taxaw ci kanamu français yi ñu dem ba comprendre ñu encercler ñu. situation boobu moo nekk ci ñun. léegi tey France mënoo xëy dagg loxo bi ne dootu ko fi dugal loxoom. même le franc CFA que je chante. je dis je n'aime pas le CFA parce que je n'aime pas la France. je tiens à ces propos. Pourquoi je tiens à ces propos? C'est parce que je veux qu'on me tende l'oreille et que je parle. Quelque part, je peux trouver une solution pour l'Afrique. Quelque part, je peux trouver une solution pour explique-toi. Qu'est-ce que tu en penses? Et pourquoi tu dis ça? Parce que je dis, je n'aime pas la France parce qu'elle fait souffrir l'Afrique. À telle souffrance, le CFA, 1 euro est égal à 655 francs CFA. Qu'est-ce que la France a? La France n'a pas de l'or, la France n'a pas du pétrole, la France n'a pas tant de choses minières. Lépp Afrique la koy jëlee. mais tey contrat yi nga xamante ne moo ñu lee ak France dafa mel ni tey France day soutenir li ñu yor wala ba te ko ñëw di ñu jaay. xanaa bu ñuy jaay lu mu bon te ci ñun la ko jëlee 655 bëri na bu ko defoon 250 mu tane. ba pare facilité formation de changement bi. parce que tey le changement est bien limité et c'est dangereux pour nous aussi et c'est dur pour nous. dafa métti si boo jëloon léegi 50 euros taxaw aéroport ñu wàcc la ko mais boo jógee aéroport boo wàccee frontière France dootuñu la ko wàcc. kon mu ngi mel ni yow da ngay sol yére bi Sénégal bu la neex nga défilé Sénégal fu la neex boo jëlee avion boo demee ba France ñu ne la yére bi doo ko sol. kon boo ko solee yaram neen ngay doxee. mais yow gisoo ne Sénégal benn taw la taw nga gis point yi di màbb maanaam tout ce qui est infrastructure bëgg a màbb dans ce cas am na loo xamante ne war nañ ko mën a defar ci réew mi bu ñu demee ba ñuy naan le concept yow France dégage ay je ne considère pas la monnaie française et consort est-ce que tamit tubaab yi si côté financièrement parlant bu ñu bàyyi suñu bopp du doon loo xam ne daf ñuy gën a diigal tamit parce que est-ce que on a l'Afrique n'a pas encore de moyens pour prendre ses ressources minières en main. Afrique amagul lu mu def ba produire oram xam nga lan wala lu mu mën a doon pétrole gaz zircon lu mu mën a doon. xam nga lan moo andi ay confusion ak xeex yi am ni yëpp parce que y a l'état des lobbies. mooy par exemple Canada mën na soxla France soxla États-Unis soxla kële soxla ku ci nekk da ngay ñëw teg ni li nga soxla buñ la joxul. nga créé leneen lu ko saboté di wut beneen nit élément bu war a nekk président de la république yow li nga diggante lañ moom ñoom ñooy génne ay moyens di la jox pour nga mener politiquement suba boo ñëwee nga accordé leen seen demande suñu tollee foofu kon tey c'est parce que xam nañ ne tey Afrique bu ñu génnewul France mu génn ñun mënuñu produire or bi mënuñu ko génne boo demoon fi ñuy defee or bi da nga naan c'est pas possible da nga gis benn montagne buy briller avec de l'or or bi di briller nii ah comme ni sa yére bi di briller mais suñu la ko joxee mënoo ko génne ci xeer bi. Mais ils ont des produits, ils ont des machines, ils ont des trucs scientifiques qu'ils vont mettre dans de l'or, ba dem def ko ay baguettes. Et ces baguettes-là, moom la ñuy ranger. te si on parle que ne milliardaire nga, c'est pas les billets qui font le milliardaire, mais de tes milliards c'est transformé en baguette d'or à la banque. Donc tey suñu toogee. Afrique amagul moyens yooyu. amul dara loo xamante tey mën na ko def xam nga lan mooy solution bi. dafa am ay procédures yoo xam ne nit da koy def pour mun retrouver boppam source am suñ ko xoolee ils nous ont dominé ci côté instruction éducative école yi ñu formé yëpp ay école de comptabilité ressources humaines école de management
école de gestion marketing, gestion des entreprises. C'est des noms. Mais là où, boo demee dans le secteur pétrolier comme dans le secteur minier, boo duggee fi chantier yi nekk dëgg liggéey bi fi mu nekk nit ku ñuul nekk fa ay tubaab ñuy sumeeku di gas kàmb yi di def ay affaire. ok am na solo ñu ngi ñëwaat mais dañuy jàll si ba tey la grande consultante xool lan mooy analyse am si li nga xamante ne mooy ingérence de la France au Sahel après bu fekkee am na question yu mu bëgg laaj le grand panafricaniste activiste après ñu daal di xool ban question daal nga koy accordel moom. waaw boo dégloo li mu wax. dafa wax ci fànn yi nga xam ne. xam naa ne yow moom mënoo dégg ñu ne France dégage wala français fa. du yomb parce que moom wax na ko ndax ñun da ngay dégg ñoo xam ne dañuy wax joxe seen point de vue que dañu war a dem sans tubaab yi. peut-être moom li mu expliqué nii li ma ci dégg. am ci njàngat mooy. ñun mënuñu dem sans ñoom parce que comme pétrole bi fi am. ak or beeg yi ngay wax noonu yëpp. du ñun ñoo ko mun a exploiter suñu bopp. non. foog ñoom ñu bokk ci. c'est ça. mais bu ñu nangu aussi ñoom it ñu noot ñu moom ñu. parce que tamit looloo fi nekk. ñoom réew mu ñu amul intérêt duñ fa dem. tey xam nañ ne Sénégal tey am na ay ressources yoo xam ni. c'est vrai seen intérêt rek moo fi nekk. tey bu ñu demee ba amatuñ ko fi. kenn du leen fi génne ñoo fi génne seen bopp. c'est vrai. dem ci beneen réew. moo tax il est temps que africains yi ñun ñëpp ñoo war a booloo nekk benn. suñu président Youssou wax na ko. ni africains yi dañu war a booloo. war ñu nangu kenn di ñu jaxase. te defe naa loolu la ñu desee def. ndax tamit dañ ne. ñoom am nañ doole. mais mbooloo aussi ñun mooy doole. boo xoolee nit ku ñuul dëgg. am na nu muy taxawee tubaab du la ñeme. du ñeme de. am na solo waaw mais xam nga lan mooy indi problème yi lu ci ëpp. néew doole bi ci la bokk. néew doole bi ci la bokk. ndax it am na noo xam ne tey buñ ko mënoon taxawee bu ñuy xool président Abdoulaye Wade génne woon na leen fi. ñoom ñëpp ñu dem presque. mais Macky Sall ñëw indiwaat leen. donc indiwaat na leen mais bon ci ni nit ñi jàngatee indi bi. dañ leen indiwaat ñu daal di moom lépp loo xamante ne ñun am nañ ko fii tey Sénégal. te dëkk bu ñu demit noonu lañ fay def. bu yàggee dañuy lëmbe fépp. loolu it lu xaw a doy waar la ndax it loolu est-ce que comme ni mu wax nii moom. du lu mën a deñ fii daal. soit loo xam ne. day nekk loo xam ni. du yomb daal. du yomb quoi du yomb comme te ñoom ñoo yore matériel yi nga xam ne. tey lépp lu ñu am fii ñoom ñoo ko mën a génne. kon mënuñu dem saa ñu boole leen ci. mais dañu waroon di def séddoo ci digg bi. comme kii di génne ak ki am. ku si nekk nga yem ak sa morom. bu ko defee kenn du am benn problème. mais ñoom bu ñu ñëwee dañuy jël li bëri. yow jox la lu tuuti. pourcentage. mooy loolu. am na solo mais ça a été un plaisir tamit partager yow plateau bi. vraiment parce que vous avez des analyses et des questions très pertinentes. xam naa dañ la fay bàyyi rek nga tàggatoo parce que lii moom xam naa dootul gëj quoi parce que moom c'est un révélateur quoi. lan mooy doon sa dernier mot. waaw di rafetlu émission bi. di wax ni grand Macoumba moom. macha allah. jërëjëf si yow. yow foog ñu xaar. waaw. ba Pape Djibril Fall li nga def analyse ci moom. bu amee rek dañ lay invité waat. waaw. même bu amul sax mën nga ma invité waat. non dañ lay invité waat. ci keneen ku la neex. macha allah. waaw. rafetlu nañ teewaay bi. merci xalaat yi rafet na. merci beaucoup macha allah. merci analyse yi tamit macha allah. merci donc di rafetlu li nga fi def li nga fi wax yëpp. rafet na. merci beaucoup waa di gërëm suñu téléspectateurs yi. di leen wax ni doyaluñu ci ñoom. temps bi nag moo ñu xoj. waaw di tàggatoo rek. ba beneen alxames. ci 20h à 21h. ak seexti suñu sama càmmi. DG ñu ngi lay nuyu aussi. ndeysaan nee nañ yoon bu jeexul waaxu sil du jeex. duñ def lu dul jox le grand moom c'est une définition vague. moom pour nga présenter ko parce que da ngay wax panafricaniste artiste. activiste moom kay macha allah rek honneur la pour Wakaam dama koy wax ne Wakaam amul waxkat kan la war a mën a doon. kon tey à travers loolu on avait une satisfaction. merci de vous avoir ici sur le plateau. tey lan mooy doon sa
mujjanteelu kàddu ak lan ngay wax téléspectateur yi lay. non du doon sama mujjanteelu kàddu. déedéet waaw. Cheikh xam nga nit moom bu la boole ci boppam rek. nekk na sa mbokk. moom mbokk la ci man. dem na ba moom bi ñuy xamante ma ak moom. nekke moom day nekk di tisser de bonne relation ak sumay parents. ba sumay parents après lañ ma xam nga diw ma ne waaw. ñu ne diw mi alors loolu ba tey mu ngi nii mooy continuer kon donc. nitu jàmm la. ku baax la. ku bëgg li muy def la. sonn na ci du lekk du naan day daw guddeeg bëccëg. il va voir tout le monde. il n'a pas assez de moyens. mais dañ koy ñaanal lépp nit ñi lay tàmbali. loolu dina ñëw incha allah wala di nga dem ba toog sa voilà yes après bu nekk beneen affaire. yow tamit dama koy wax benn wax. nañ ci bàyyi xel nag. parce que dañu naan jigéen. d'ailleurs génn naa benn morceau ci jigéen après naa ko clip su ma koy clip après naa la ci tegal. incha allah macha allah jigéen tey fu nit yegg ci góor. moo ko fa yóbbu. dëgg la. yéen suñu yaay ngeen quoi. il faut ngeen di comprendre dañoo dëgër bopp xool leen ko ci bi ñu nekkee liir bu góor. ak liir bu jigéen ba ci seen biir sax da ngeen xam ne góor nii lay bindoo. jigéen nii lay xam ngeen si lépp daal. dëgg la. kon donc yéen li yëngu. li ko yëngal moo ko ëpp doole yéen a ñëpp doole lu caaxaan nag c'est pas des choses parce que non ku yéeg jigéen a la yéegal ku wàcc jigéen a la wàccee tey ngeen toog nii ngeen commencé nii suba mën ngeen dem fu ne fii dem ba nekk ngeen demal maamu télé ngeen nekk si jàmm am jàmm ànd kenn du leen génn ci yéen a ko tabax xam nga ni ngeen ko tabaxee muñalante mbokkante demalante socialement kii naanul café nga génne café jox ko mu xool naanu ko mu xool la xam ne tey sa ngor sax yoruloo ba xamante ci ay jikko mu yëkkati jox la loolu lay ñaan yàlla moo am seen diggante ba ngeen yegg fi yàlla mën na ko yàlla nag suñu borom def kontaan naa trop ci invitation merci beaucoup merci beaucoup chers fidèles téléspectateurs de la télévision Jama TV on avait une très grande satisfaction de vous représenter cette grande émission qui est les échos du moment nee nañ bu yoon jeexul waxusul di jeex ba tax na dañuy wax ne képp koo xamante ne kilifa diine kilifa aada daal di nekk ci réew mi yow tamit ñu ngi lay jox sa nuyoo donte gisante wuñu mais xool yaa ngi gisee mais aussi mention spéciale à notre grand directeur comme lu ñuy wax moom moo ñu wonalee askan wi à tout moment dañ koy beral loxo mais aussi képp koo xamante ne yaa ngi doon seetaan émission bi à travers les réseaux sociaux wala nga jàpp ko si réseau câble bi ñu ngi lay jox suñu loxo di la nuyoo ci xol ak ci xel mais aussi tamit mention spéciale à ki nga xamante ne mooy le parolier de Wakam muy Macoumba Ndour parce que am na importance dundam am na importance si Wakam nee naa ko Wakam dafa war a am waxkat te gëm nañ ne moom aussi chemin boobu mais aussi à ma grande consultante bi nga xamante ne dama ko sonal quoi à tout moment daal ñemeetuma ñëw sans moom vraiment ça a été un grand plaisir partager yéen émission bi on a qu'à vous donner rendez-vous à une prochaine émission dans les échos du moment au jeudi prochain merci beaucoup chers fidèles téléspectateurs de Jama TV.